sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mu mel ni ñi ngi fas yéene jël suñu bindam ñaareel ci téere xam say farata comme niñ ko waxee woon ci njëkk ba mu mel ni suñu bind bu njëkk jàngale woon nañ ku bëgg a jàpp wala bëgg a tuur ndox wala mu bëgg a sangu farata wala mu bëgg a raxas sobe ndox mi mu koy raxasee ak ndox ma nam war a mel muy ndox mu laab mi ni mu war a mel mu mel ni kon suñu bind bu ñaareel mi ngi ko tàmbalee fii ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim mu ne boo amul lu dul am ndox mu niin wala mu saf suukar wala mu xeeñ laj ko lañ wala yu mel noonu wala sax mu am sobe kon da ngay xalaat tiim rek waaye ndox moomee mënoo cee jàpp mënoo cee sang faata mënoo cee raxas sobe kon da ngay xam ne kon ndox mu niin foo ko fekk mënta laabal wala mu saf suukar kon mënta laabal wala mu xeeñ laj ko lañ kon mënta laabal wala yu mel noonu wala sax mu am sobe maanaam sobe tàbbi ci kon da ngay dem tiim rek yéene te dem tiim rek fas yéene dem ci jaam yàlla ba nga bëgg a def waaye ndox yooyu mënoo cee jàpp mënoo cee def dindi sobe mënoo cee sangu farata ndox nag bu fekkee dafa yàgg fa barab ba tax mu am lu may saf maanaam bu dee ndox mi dafa yàgg ci barab ba tax ndox ma nag am lu muy saf ci yàgg ci barab ba wala mu am ay wert loolu dinañ ko baaxoo di gis ci ndox bi ndox bu yàggee ci barab ba yàgg fa nga gis mu am ay wert wala ay walax jaan du ko tee baax kon ndox bu fekkee dafa nekk ci barab ba yàgg fa rek tax mu soppi ko wala mu am ay vert wala ay walax jaan nekk ca ndax yàgg fa yàgg loolu moom taxul ndox ma yàqu kon ndox ma loolu bu dee loolu rek moo ko soppi ndox moomee dina baax wala sax ndox ma suuf tàbbi ca baa xorom kon ba tey ndox moomee baax na bu fekkee suuf rek moo fa tàbbi wala xorom tàbbi ci biir ndox ma du tee ndox moomee baax bu fekkee nag dangaa xamul li ko soppi dana yàq ndox wala déet xamal ne kon baax na waaw bu dee dangaa xamul li ko soppi ndox mi dana yàq ndox wala déet rek xamal ne ndox moomee baax këf ki ngay tàngee ndox mi tamit moo xam ab siwo lay nekk wala ab ndaa wala lu mën doon bu fekkee këf ki ngay tàngee ngir jëfandikoo ndox moomee këf kookee moo dem ba soppi ndox mel ne lu ko xaw a soppi tuuti rek ba tey kon ndox moomee baax na ndax loolu du ko yàq kon yii yëpp nag ak lépp lu neexul a moytu xamal ne du ca yàq ndox ma dara kon loolu mooy ndox mu laab waxoon na ko ci tàmbali maa ba wax na la kon ndox yi nga xamee ne bu amee yu mel noonu soppi ndox ma kon ndox moom du baax kon li mu njëkkee ci leçon bu njëkk ba mooy xamal la ndox ni mu war a mel kon leçon ñaareel bi xamal ne am na yoo xamee ne bu soppee ndox ma day yàqu donte yooyu nekk nañ lu dagan teewut ndox ma day yàqu kon loolu mooy suñu leçon ñaareel insha allahu rabbi leçon bii ñëw kon dafay dugg ci ku bëgg a julli war naa dem jàpp kon nag xamal na ndox mu laab ni mu war a mel xamal la it ndox mi li koy soppi mu yàqu ak li nga xamee ne bu ko soppee du yàqu kon fi mu jëm mooy ci julli kon ñi ngi wàcce kàddu yi fii di xam ne lépp lu fi dëng rek suñ jëm yu xeebu yi la lu fi jub ci suñu borom subhanahu wa taala in uridu illa al islah mastataxtu ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak mujj bu rafet ci barkeb sëriñ bi. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal